yéen waa Thiès ak li ko wax seeni coono teggeeku na ñun ñoo teggi coono boobulee waa kër Serigne Saliou khlecom bois ana ñooñu lan la ñuy liggéey ci bois xanaa gisoo suñu sambur akusi yu yanj yu taaru yi yoo xam ne ay dernière génération lañu kon yéen ñi nekk Thiès ak li ko wër jëratul ngeen ni importé ti moo xam Dubaï la wala Turquie kon ñun am nan lépp li nga xamee ni soxla ngeen ko ci ay sambur akusi moo xam sambur akusi 4 battants coulissante wala sambur akusi bois rouge armoire 6 battants coulissante xoolal ñu lalu coiffeuse bi vitrine ah lii yéeme na am na tamit simple soo leen ko bëggee mu ngi fii am nañ fi tam sambur akusi lal carrelage armoire coulissante ak bois gypte bii nga xam ni képp koo xam ni lal bu baax nga bëgg ñun dañ ciy def ay symbole di ci def lu ñëpp bëgg moo tax ma ni waa kër Serigne Saliou khlecom bois ñii daal consommé local la ñuy def. commandé leen ci numéro téléphone bii gaaw 77 467 67 70 wala ngeen dem si kër Xaadim route de Touba fa jàkkaarloog la mangué bi ngeen fekk fa waa kër Serigne Saliou menuisier khlecom bois gars yi consommé local la ñu wax ndax mooy dooleel suñu réew.